asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku jullit mbokku taalibe yi bu ngeen gisee jataay bi xam ne ndigal jóge na ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jaar ci Serigne Saliou Sall mu jëm ci mbokki ndongay tërbe yi ñun ñi nga xam ne nag ñoo féete diwaanu Touba am wàll ci liggéey boobee te war a dal Xelkom Darou Salaam ak Lagan te njiitul Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane ñooy soññ képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu ci liggéey boobee yemook àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre mbokk yi danañ jël kàddu gi jox ko Baye Siri Suwaare mi nga xam ne moo topp ci Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye te fii ci diwaanu Touba tey coordonné liggéey bi mu soññee ci turu daayira yi bu noppee jox Serigne Habib Bousso moom mu soññee ci turu waa Lagan ak Serigne Mamour Kane ak ñam koy àndal bu noppee danañ jox Serigne Lamine Kane mu soññee ci turu kilifa yi ak Baye Fall yi nga xam ne ñooy dal ci Xelkom Darou Salaam ak Lagan mu soññ leen bu noppee danañ jox Serigne Samba Diaw mi nga xam ne moo yor commission oto yi mu soññ leen ci seenu tur moom it bu noppee danañ jox Serigne Khadim Fall bokk ci commission bu gasoil bi Serigne Cheikh Moudou Gueye nekk ca bopp ba mu soññ leen bu noppee daañu jox Serigne Abdou Lahad Gueye mii di wax mu soññee ci turu soppe yi nga xam ne moom lañ doxale suñu diggante ak mac moo honoré bu Touba te fii ci diwaan Touba bu ko defee mbokk yi ñu jox Baye Sidi Souare bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon bu ngeen gisee li ñuy def rek xam naa ne ginnaaw lépp sëñ Abdou Lahad Gueye wax na ko kon ñu ngi sant ñëpp gërëm ñëpp maanaam di jublu ci rek li nga xam ne nii moom moo ñu fi dajale muy jublu ci woo ñi nga xamante bi ñoom la ñuy bëgg a lim seen tur nii muy jëwrin yi di ko tàmbalee ci Serigne Modou Mbacké Mor Janatul Mahwa Daaru Tansil Serigne Jili Seck Touba Belel Serigne Mor Talla Diop daaray Daaru Muxti ñu cay woo Serigne Khadim Sène di ci woo Serigne Fall daaray Ndindi ñuy woo Serigne Muntaxa Njong Husnul Mahab Serigne Dame Dia ak mbooloo ma mu àndal Daaru Xuddoo Serigne Bada Sall Daaru Salaam Serigne Cheikh Top Daaru Minnan ñu ngi woo Serigne Samba Diaw ak mbooloo ma mu àndal Daaru Mannaan Serigne Mamor Kane may ànd ak ña nga xam ne ñoo jëm Lagan Umul Xuraa ña ngay woo Serigne Modou Mouhamadou Camara Tayba ñu ngi woo Serigne Cheikhouna Bousso Daaru Halimul Xabir ñu ngi woo Serigne Cheikh Ñang daaray Njàppndal ñu ngi woo Serigne Jili Thiam Ndoka ñu ngi woo Serigne Cheikh Fall Touba Lagan ñu ngi woo Serigne Thierno Diop Ngéejaan ñu ngi woo Serigne Moustapha Sarr Daaru Salaam Njibigel ñu ngi woo Serigne Cheikhouna Ndiaye ak mbooloo ma mu àndal daara Janatul Mahwa Touba Abdou Fall ñu ngi koy woo Touba Njaareem ñu ngi woo Serigne Mbaye Diop Mawaahibu Naafi ñu ngi woo Sidi Souare mii toog di wax ak yéen ak mbooloo ma mu àndal Haaliye ñu ngi woo Mouhamed Ndiaye Haaliye Serigne Ousmane Diouf Mbal ñu ngi koy woo ak mbooloo ma mu àndal ñu ngi woo itam jàmbaari Xelkom ñoom itam ñu ngi leen di woo ci liggéey bi lu bari lool ñoom ñoo yor waañ wa daara njurul ñu ngi woo Serigne Mor Sourang Touba Janatul Mahwa ñu ngi woo Serigne Xaliyu Ndiaye kon ñu ngi sant ñëpp gërëm ñëpp day mel ni ñii lañ doon woo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di jësee sunu yëpp Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bisimilah ci waa daaray Lagan ci njiital jëwriñ Serigne Mamour Kane ñu ngi ko ci woo ak mbooloom di woo Serigne Badafal ak mbooloom di woo Serigne Mor Seck ak mbooloom di Serigne Mor Sorang ak mbooloom di woo Serigne Thierno Diop di waa daaray Ngéejaan di woo Serigne Moustapha Sarr di woo Serigne Ahmadou Ndiaye Tuxfutu ca Saloum di woo Serigne Mor Talla ca Mbusoobe di woo Serigne Khadim Jatara Mbacké Bawal di woo waa Sam ci njiital Serigne Saliou Dramé di woo waa Thiès si njiital Serigne Mor Dia ak ñi muy àndal ñëpp di woo waa Kaolack si njiital sëñ Lamp Ndiaye di woo waa Touba Mouride gépp di woo sëñ Koso Ndiaye ak ñi muy àndal ci moom ànd ak mbokki taalibe ñoom sëñ Baye Modou Touré ak Serigne Ibrahima Seck. ñu ngi ci fàttali Serigne Abdou Lahad Mbacké si njiital daayira waa Njurul ak Serigne Cheikh Mbacké Doyooli ak Serigne Moustapha Touré nekk fee corniche boori kër corniche sëñ Modou si jàng waa Croix-Rouge Lagan soxna Fanta Sey ñu ngi ci fàttali ñooñu kon nag jërëjëf. alhamdulilah ginnaaw bu ñu ñaanalee Serigne Saliou Mbacké suñu borom yokk ay leeram ñoo ngi ñaan Cheikh Ahmadou Mbacké naal yim naal yëpp suñu borom mottali ko ci barkeb Serigne Saliou ñoo ngi woo ci turu Majmahun Nurayni bi nga xam ne mooy waa Touba mboolem seex yi nga xamante ni dañoo aju ci kër Serigne Saliou te féete Touba di ci jiiteel sëñ Bada Fall sëñ Souhaïbou Sarr moom kon di woo sëñ Souhaïbou Sarr ak sëñ Alhaaji Bousso
di woo sëriñ Cheikh Diop ak sëriñ Lamine Diop kër sëñ Ñaan Diop di woo sëriñ Mbacke Ka di woo sëñ Mbacke Mbacke ñoo leen woo ci daare Daaru Salaam ak liggéey bi nga xam ne moo féete Lagan mboolem Baye Fall yi nga xam ne ñoo féetee Ndulo ñoo ngi leen cay woo bu baax di tàmbalee sama woote ci kër gi nga xam ne faraa féete di mboolem waa kër sëñ Mor Kumba Kan ak waa kër Cheikh Modou Kan Siin di woo waa kër sëñ Aliou Kan Mbaaleen waaye di woo waa Jannatul Mahwa ci njiital sëñ Saliou Ndiaye mboolem waa Madiana ak Garas Daaru Musi ñoo ngi leen di wootee waa Kajoor dëkk yi nga xam ne daan nañu ànd ak man liggéey bi di ko tàmbalee ci Pekes di ko tàmbalee ci Tibaar Jokkul ak Sugeer ak Ngéy Ngéy ak Jamatil di woo waa ànd liggéey Serigne Saliou bu Tiwaawan ci njiital sëñ Mbacke sëñ Ndiasse Samb di woo waa Dakar Ngooñ waa Thiès kuréelu ànd liggéey sëñ Saliou bu fa ne waaye noonu la ñuy woo ànd liggéey sëñ Saliou bu Dakar ci jiital sëñ Aliou Koumé ak soxna Ramatoulaye Mbaye di woo jëwriñ soxna Awadia mu sëñ Saliou ak mbooleem ñi nga xamante daan nañu ànd ak man liggéey sëriñ Saliou bi kon ñoo ngi woo ñëpp di sant ñëpp di ñaan kuy ñëw nga indaale jumtukaay yi nga xamante ni mooy jumtukaay tool ndax liggéey bi bàcc la ak jëri kon bu ñu fàtte layukaay bu ñu fàtte saako bu ñu fàtte fourchette asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sante yàlla santaat Serigne Touba di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké fan wu gudd ànd ko wér di ko ñaanal ay rakam ñu dellu si waat di santaat yàlla bu wér si may gi ñu may ñu fekkee waxtu wi ak jotaay bi nga xam ni def nañ ko at yu bari ñu ngi ciy sant yàlla di ci santaat Serigne Touba di dikkaat di sant comme ni ñi fi jaaroon si ginnaaw ni ñu ko waxee di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant jëwriñ yi ak mboolem koo xam ne ñoo daan ànd dem Xelkom Daaru Salaam Daaree Diis ak Daaree Lagan fii si wetu Gosaas mboolem koo xam ni yaa nga doon bàyyeekoo si Touba ak li ko wër nga xam ni Daaree Daaru Salaam numéro 10 mooy sa ndigal ak Daaree Lagan fii ci Gosaas mi ngi nekk ci wetu Mbul Kayal kon nag képp koo xamante ni da ngaa bëgg a dem ci daara yooyu départ am nañ départ boo xamante ni mooy fii si kër Serigne Saliou ak corniche Serigne Cheikh képp koo xamante ni nag am nga oto te bëgg ànd ak ñun ci liggéeyu Serigne Touba bii te kenn ku ci ne fa nga ca taxawee Serigne bi mi ngi lay gisal boppam la ma waxoon ni du fekk lu yàlla yaatal mu koy xatal ànd na ak ñëpp te woo nañ ñëpp te kenn ku ci ne fa nga toll ci liggéey bi moom la soob su namee nga weesu ko da nga koy weesu. kon nag ñi ngi tàllal loxo ñëpp di woo bépp transporteur di woo bépp commerçant boo xamante ni am nga jumtukaay boo xam ne mën naa dem ci daara yi ñu lim muy daaray Daaru Salaam Xelkom 10 ak daaray Lagan di sant ñi nga xam ne ñoo ñu jot a jox seeni oto muy Serigne Saliou Diak ñi ngi koy sant di ko gërëm Serigne Khadim Fall mii jox nañ ko ñetti oto Serigne Fallou Diaw Serigne Modou Lo joxe na oto Serigne Bara Diop joxe na oto di sant ñëpp di Baara Diop ñu ngi koy sant di ko gërëm di wax ni si njiitul Serigne Soye bu Rilwaan boo demee Lagan tamit yaa ngi fa fekk Serigne Mamor Kan ak ñi mu àndal soo dikkee fii si Touba jëwriñ yi ñu tudd mu nga xam ni tey boo ko ëpp na fanweeri jëwriñ ak nangam ñi ngi tàllal lépp loxo dañoo wax ni jëwriñ yi kenn ku ci ne na nga fàggu oto yóbbu sa bopp delloo si sa bopp bépp soppe bu ko man ñi ngi la koy sant ku ko mënul tamit ñu xam ne départ bi kër Serigne Touba Serigne Saliou la fii ci xay gi ak fee sa corniche kon nag ku bëgg a am oto te bëgg koo joxe te bëgg a woote na nga woote numéro Samba Diaw 76 464 99 27 wala Serigne Abdou Khadir Djili Seck mën ngaa woote si 77 430 111 22 Serigne Khadim Fall mën ngaa woote 76 680 05 43 kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu tàmbali ko si bisimilahi rahmaani rahim àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin tase ceeg tawféexi Serigne Touba wasalaam jërëjëf. képp Serigne Saliou Serigne Cheikh Mbacke Sall yàlla na fa yàgg te wér. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp di baal xaq ñëpp di fàttali li ñu bokk muy liggéey Serigne Touba bi nga xamante ne Serigne bi dañoo yéene jàmm ba jox ñu ko mu jëm ci tool yi Xelkom yi di ci soññ nag mbooleem jullit yëpp. comme ni ko ñi fi jaar waxee rek li sëñ Saay daa xam dama fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon ñi ngi woo ñëpp bàyyi ñu képp yoo xam ashadu an laa ilaaha illallaah ñi ngi lay woo ci liggéey toolu Xelkom bi mi ngi war a doon la 25 bi ñu jëm war a dëppoo ak àllarba
kon ñu ngi ci soññi ñëpp rawatina nag ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu Touba gi mu jëm ci ñi nga xam ne ñoo war a joxe oto yi ak gasoil bi gasoil yi xam naa ne bëgg nañ ci lu bari kon ñëpp képp xam ne to sampoon nañ ci commission gasoil ñu ngi lay soñ ci loolu Serigne Cheikh Modou Gueye jiite ko ci gasoil bi Serigne Thierno Diop Lagan Serigne Thierno Diop bu Dar 28 Abdou Sarr bu 28 Serigne Cheikh May Diba bu marché Ocass kon ñoom ñëpp ñu ngi leen soññ ci wàllu googu kon ñu ngi leen soññ di leen ñaanal seen jëf yooyu nga xam ne yaakaar nañ ko ci ñoom yàlla sëñ bi jàpp na seen biir yëpp ci barkeb sëñ Saliou xasida yi waaw ñu ngi fàttali waa Mbal sëriñ Ousmane Diouf Mbal mi ngi woo sëriñ Ousmane Samb bu xayra di woo sëriñ Diop Paleen di woo sëriñ Abdou Mbuub sëriñ Alaji Ndour soxna Nday Mbay soxna Astou Fall sëriñ Cheikh Sey Abdou Ndiaye xewar Abdoulaye Lahan Ndiaye xewar ñoom ñëpp sëñ Ousmane Diouf mi ngi leen woo ci Xelcom ji di leen fas yéene tàllal loxo ci liggéey sëñ Tuubaa bëgg ñëpp jëriñu wasalaamaaleykum. waaw kay mbokk yi jërëjëf liggéey baa ngoog ñu ngi soññ képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu te féete fii ci diwaanu Touba ci njiitul Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane comme ni ñu ko tijjee woon ñi war a dem Xelcom Darou Salaam wax nañ départ corniche Serigne Cheikh ak kër Serigne Saliou képp koo xam ne aju nga ci Serigne Mamor Kane lim nañ ko sàng mi ngi lay soññ di bàyyi xel nag waa diwaanu Saalihin ñoom it di leen soññ ngir seen pëstéef seen taxawaay di fàttali képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu ba tey ñi nga xam ne ñoo ay soppe te yàlla dogal ñu jël leen teg leen ci sunu kanam ñu war a dox seen diggante ak Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo féete diwaanu Touba ci fédération bi képp koo xam ne daan nga ñëw te xamoo ci ni ngay ñëwee nii mooy nii ñëwee képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu nga xam ne da ngaa war a waajal sa mbooloo ñëw ci anam yi gënal sëriñ bi soo ko mënee nga indi sa bopp yóbbu sa bopp xéewal yi nga xam ne moom la ñuy ñoŋale lépp lu jëm ci wàllum gasoil bi kuréel bu ci nekk sas nañ la 150 000 képp koo xam ne it loolee galfan nga ba mënoo ko am na commission boo xam ne moo yor wàllum oto yi Baye Samba Diaw nekk ca bopp ba soo jokkoo ak ñoom daañu la dimbalee kem lañ ca man numéro Baye Samba Diaw 77 464 99 27 boo jokkoo moom dana leeral li nga xam ne mooy jumtukaay oto yi bu ko defee ñu xam ne gasoil bi Serigne Cheikh Modou Gueye lañ ko jël teg ko ci loxoom ak commission bu mu ko àndal képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu te bëgg ci ay leeral wala nga bëgg cee barkeelu soo jokkoo ak moom dana la ci indil ay leeral 77 623 44 44 mbokk yi loolu mooy liggéey bi ni ngi tàllal loxo ñëpp ndax Serigne Sall dafa waxoon ne dama fekk lu yàlla yaatal ma xatal ko moo waral woote bii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Hawi ñaan Serigne Cheikh warte yàggu fi Yàlla buur hawi ñaan Serigne Cheikh warte yàggu fi yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication